ألف لام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه القول. إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waa Arparba asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen doom la seen taalibe Jabel ibnu Saleh Njaay caatu rahmatullahi lakoor di rakk dabañang ñëwaat ak yéen comme nañ ko amee diggante altina talaata ba àllarba seen yóbbalu bés bi. tey nag suñu jumbur nekk numéro 97 di ñëwaat ak yéen ba léegi si thème boobu ñu suñu techniciens yi suñu directeur des programmes yi joxoon di El Hadji Malick Ndiaye ak Xaaji Biraax ci doye dik àdduna. tey nag su ngeen fàttalikoo waxoon nañ leen bii passé na incha allah jeexal nañu gis-gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci thème bi. léegi nag ñu ñëw suñu troisième et dernière partie moo di ne gis-gisu boroom xam-xam yi mooy boroom xam-xam naka la ñu gisee thème bii di doye dik àdduna. ñu bëgg commencé ak yéen nag ci boroom xam-xam boobu ñuy wax Abdul Wahid ndeysaan di Ibn Ashir. soo demee ci téeram boobu mu tuddee Ibn Ashir way fa wayu neex ci wàllu doye dik àdduna. ndax Ibn Ashir ñi jàng fiq xam nañ téere bi, ndax boo jàngee Laxdari ba jeexal ko jàng Asmaawiya ba jeexal ko Ibn Ashir nga ciy teg. Ibn Ashir nag moom lañu seeti ndeysaan. Ibn Ashir nee na yutaxiru alqalba min arriyaai wa xasadin xujbin wa kulli daai waalam bi ann asli zil afaati hubbu riyaasati wa tarxul aati rasul qataaya huwa hubbul xaajila laysa dawa illa fi isdiraari la. yaa Seyda rahmatullahi la kor su ma mënoon a firi lii ndeysaan, su ma ko mënoon a firi comme ni mu ko waxee waaw su ma ko mënoon a firi comme ni mu ko waxee waaw. Abdul Wahid Ibn Ashir nee na soxna Buri nee na na ngeen laabal seen xol yi ci ngistal waaw ak ci iñaan ñu ne waaw ak ci naw sa jëf bëgg na nii laa toll waaw ak ci mbon ak lépp lu xeetu bon ngeen ko moytu waaw. ñoo ko xam nañ ko de Ibn Ashir loolu suñu problème waaw. problème bi kay mooy nan la ñuy def ba moytu loolu, lan mooy cause bi, lan mooy waral loolu. mu ne waaw kay très bonne question ah une très bonne question Pape Amina, ndax mieux vaut prévenir que guérir. boo bëggee moytu yenn feebar da ngay xam lan mooy koy waral ba pare lan mooy waral loolu ah lan mooy cause yenn jikko yu bon lan moo koy waral waaw. Ibn Ashir nag kay très bien déglu leen nag ma waxal leen lan mooy waral yooyu yëpp déglu leen ma waxal leen. moo tax mu ne waxalam bi anna asli zil afaati mu ne ma wax leen lan mooy cause yi bon yi ma leen li ma léegi lan mooy seen cause. ñu ne ko mu ne xub jàpp bankal sa baalam hubbu riyaasati wa torxul aati waaw rasul xataaya huwa hubbul aajila laysa dawa illa fi ittiraar. nee na problème bi yëpp leen rek mooy cause bi, su ngeen ko moytoo rek am ndam. ñu ne ko lan la mu ne mooy bëgg àdduna. mun a bëgg àdduna jàpp seen lépp def ko muy àdduna mun a mooy ndeyu ñaaw teef yëpp. nee na bis bu ngeen jëlee àdduna sànni ko fële mun a da ngeen moytu ci iñaan, ndax àdduna dootu leen jaral dara ngeen iñaan nit, ndax da ngay jàpp lim am yàllaa ko may. da ngeen moytu ci ngistal, da ngeen moytu lu ngeen def bëgg ñu naw leen ci lu da ngeen moytu ci njaalo, da ngeen moytu ci soxor, da ngeen moytu ci siis, da ngeen moytu ci def yu jikko yu bon yëpp da ngeen ko mën a mucc bu fekkee moytu ngeen jàpp ngeen ne àdduna bi amul benn njëriñ da ngeen fiy jóge. Ibn Ashir loolu la wax. seetal loolu soxna Aana ma daal di nag Abdul Wahid jërëjëf kon waaw par ba moom yebaloon ci yow jërëjëf. ma dem seetiwaat beneen borom xam-xam bu ñuy wax Abul Hasan soxna Aana ma fëgg buntam na ko koŋ-koŋ Abul Hasan na ma waaw bisimilah ma ne ko man kat waa par ba ñoo ma yónni waaw
mbaa jàmm man leen kat dañ may laaj thème bu ñuy wax doy dig àdduna abul xasan loo ci xam ndeysaan abul xasan daal di jël xalima bi daal di bind ca muqaddimul anziya daal di wax ne yanbaxi li insaani an laa yura ila muhassilan xasanatan li maadihi aw dirhaman li maashihi wa yatrukal maa laa yanbixi ndeysaan soxna ana lii la ma abul xasan tontu waaw bàjjan faati korka bàjjan faati korka déglul li abul xasan nee na dafay yellu ci nit ki waaw ma ne ko waaw mu ne nit ki ñaari problème la war a am ci àdduna ñaari problème moo ko war a yitteel ñu ne ko ban mu ne bu ci njëkk na liggéey fexe ba am lu mu dundee waaw aw dirhaman li maashi na fexe ba liggéey am lu mu dundee di ñàq waaw ba kenn du ko yam ñu ne ko waaw mu beneen problème bi mooy na rayante fexe am yiw bu bëri di liggéeyal àdduna di liggéeyal àllaaxira am yiw bu bëri àllaaxira ngir ëllëg bu taxawee ci kanam boromam du mu rus allahu akbar Abdul Hasan ma ne ko mun a ñaari kese jabel bu la ci kenn ndax ñaari kese moo ko war a yitteel wallaay bi ci njëkk mooy na liggéey ci àdduna téye lu mu téye ngorom lu mu téye diineem ba kenn du ko yab ñu ne waaw mun a beneen bit na liggéey àllaaxira ndax ëllëg bu jàkkaarloog yàlla du ko yab donte yàlla mooy buuram sax waaye yàlla waru koo yab allahu akbar xoolal loolu kenn ku nekk war nga taxaw ëllëg bañ a rus te kanamu borom waaw moo tax mooy la ma waxoon keroog rek ci hadiis ba i'mal li dunya ka annaka wa'mal li aaxira ka annaka mu jeex tàkk mu jeex tàkk ma jógee fa bàjjan Fatimor bi dem naa seere ku ñuy wax Muhammadul Buseyri ma fëgg moom tamit mu tijjil ma ne ko waa par baa ma yónni kat waa par baa ma yónni mu ne ma lu xew jabel ma ne ko dañ maa laaj doy dig àdduna waaw lan nga xam ci doyadul àdduna waaw bàjjan Fatimor Muhammadul Buseyri moom it daal di jël big bi kaye bi daal di bind ñu déglu lan la bind moom Muhammadul Buseyri bàjjan Fatimor xam nga lu mu def ndeysaan ci téeréem ba la mu tuddee burdatul madih daf na ma jabel man du ma la jox benn exemple de ci yonent bi rek laa la jox exemple mu ne ko mu ne waaw daal di jël big beeg feuille bi moom it ndeysaan daal di jël xalima daal di ne waraawadathu jibaalu summu min dahabin an nafsihi fa aaraha ay shamami wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taaddu ala isabi fa ya xasaarata nafsi fi dijaaratiha lam tashtari diina biddunya walam tasmi wa man yabi aajilan minhu bi aajilihi yabin lahu lxummu fi bahin wa fi salami allahu akbar kabira ca yàlla suñu borom Muhammadul Buseyri ndeysaan moo tagg yu rëy yi moo tax nga dégg burdu bi Seydi El Hadji Malick heure bu Tiwaawoon jotee bu gàmmu jotee mu jël fukki fan di ko barkeeloo waaw Muhammadul Buseyri li moo wax lii mënuma jabel bul sonn mu ne ma jëlal exemple ci yonent bi ndax mooy suñu idol mu ne ko waaw mu ne ma dem na ba benn moment doj yi ak montagne yëpp na ko dañoo bëgg nekk or ak diamant nga jël dañuy utiliser di def lu la neex yonent bi ne leen soxlawu ma ko waaw soxlawu ma ko man adduna bi soxlawu ma fi dara li ma soxla àllaaxira laa ko soxla mais pas adduna bi waaw waaw lii la yonent bi wax Muhammadul Buseyri nee na jarul ngay sonn kon jabel sagam suñu référence moom mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam montagne yëpp taxaw lu toll ni ay montagne ñu ko pare nañ pour nekk or pare nañ pour nekk wurus nga di ñu jëfandikoo di def lu la neex waaw di tubbee gauche di tubbee droite waaw di tubbee nekk milliardaire léegi pare nañ pour nga def ko yonent bi ne leen soxla ma lool ñu ne ko lu tax mu ne man li ma soxla àllaaxira laay liggéeyal man adduna bi mënuma téye waaw te maa ngi leen dénk nag gis nga képp koo xam ni jël nga adduna bi ŋàngte yenu ko ŋàng ko billahi boo demee àllaaxira da nga xam ne jaru ko wallahi wa man yabi aajilan minhu bi aajilihi yabin lahu xubna fii bayin wa fi salami yonent bi nee na képp ku jël wala Muhammadul Buseyri nee na képp ku jël adduna bi ŋàng ko yenu ko waaw nee na boo ñëwee àllaaxira da nga xam ne wallahi lépp fu dëgg la ndeysaan tet moo la ko Muhammadul Buseyri jërëjëf yàlla fay la yiw ndeysaan soxna Daba Ñang waaw bi ma fa jógee nag ma dem seeti Seydi El Hadji Malick waaw ma dem seeti Seydi El Hadji Malick sëriñu Pape Mor Talla waaw sëriñu turandooy Pape Hadji Malick Maodo Pape Maodo bi ma seetee sa turandoo na ko waa Parbakat ñoo ma yabal maam waaw maam Maodo Hadji Malick borom Tiwaawoon mu ne ko waa Parbakat ñoo ma yabal mu ne mu lu xew jabel mu ne ko ñoom kat dañ ma bëgg a laaj lan nga xam ci doy dig àdduna mbokk yi déglu leen lan la Seydi Hadji Malick wax ci doy dig àdduna
Pape Maodo sa turandoo Seydi El Hadji Malick nee na boo demee ci téere bale mu tuddee Faakihatul Tulaab waaw Maodo daal di jël big ak fëy moom it daal dina jabel ma tontu la waa ar waaw ma ne ko Maodo bindal mu ne taxammalul hada ala man amara bi tarki dunya waajibun xaysu jara yaqdun ala muslimin zil maxaafa wa xubbu dunya saaxi wa riyaasa summa sururu bil xusuusi l aajila wal xamu faqadha li daari zaila ay waaye su ma mënoon a firi lii waaye say su ma mënoon a firi lii mbokk yi waaye su ma ko mënoon a firi ni mu ko bindee fa tabaaraka Seydi Hadji Malick nee na waa Parba bu leen sonn bu leen sonn Yacine Ndiaye waaw Yacine Ndiaye Seydi Hadji Malick nee na waa Parba bu leen sonn ñu ne ko lu tax mu ne képp koo xamante ni adduna ñor na la ba nga yenu ko ba dem waaw yàlla danaa la jël adduna moo la yitteeloon tëdd waaw mu ne addunaa ngi noonu jeex na léegi nag ñëwal fii moo si jëm waaye mooy safara yàlla na ci yàlla musal waaw mu ne it képp koo xam ne yaa ngi jëf ndeysaan mi ngi bég ci cëru adduna yi nga ko jox moo xam poste ministre la moo xam poste député la moo xam poste président la moo xam poste boo mënti occupé yaa ngi kontaan di tëb di fecc di dal ngir poste bi nga am ci àdduna te fàtte yi fexe wut liggéey loo amee poste ci àllaaxira yëgoon na àllaaxira ak dañ fay am poste soxna Korka yëgoon na àllaaxira dañ fay am poste moom it Seydi Hadji Malick nee na képp ku fi wut poste fii ci àdduna te poste bi lijjantoo ko lu may yàlla mooy poste fii rek nga ci am ngir mbég àdduna rek ñu ne diw moo nekkoon ministre nangam wala diw moo nekkoon patron nangam wala diw moo nekkoon président nangam kese loolu rek moo la ci ñeex waaw Seydi Hadji Malick nee na boo demee ci yàlla xam lay ndeysaan boo demee ci yàlla da nga xam ne lépp dëgg la da nga xam ne lépp dëgg la kon poste bi ñu mënta jox ci adduna bi nañ jàpp ne yàlla ñu ko jox nañ ci fexe jaamu yàlla ndax poste bi la yàlla jox fii nii daf lay natt pour nga mën ci jaamu yàlla kon bureau boo mënti liggéey ak secteur boo mënti nekk liggéey ba nga fay liggéey di ci am sa salaire bàyyi la xel sa borom mën nga ci am àllaaxira bu leer nañ waaye mën nga ci am safara kon kenn ku nekk Seydi Hadji Malick nee na kenn ku nekk li nga yëngatu di liggéey sa safara leer na ci sa aljaana leer na ci kon mbindaan ba ci mbindaan mi aljaanaam leer na ci li muy liggéey safaraam leer na ci li muy liggéey kon kenn ku nekk poste bi nga yor na nga ci bàyyi xel waaw ndeysaan man daal di fay jógee nag daal di dem Kaolack seeti góor gu ñuy wax Cheikh Al Ibrahima Niass Baye Niass wallahi ndeysaan yaay la ba marun sama yaay bopp ajaa la ba marun dama seeti góor gu ñuy wax Baye Niass na ko waa Parba ma yabal kat noo ko lan nga xam ci doy rek àdduna Cheikh Al Islam ndeysaan daal di jóg waaye ma tijji foofu benn entre parenthèse bu ndaw gis nga Pape Amina Cheikh Al Islam lu tax mu yéeme Baye Niass man daf ma yéem ndax ni mu déggee woon arab te li tax mu gën a yéem mooy bi muy bind téereem bu njëkk mi ngi koy bind à l'âge de 21 ans ñaar fukki at ak benn la am waaw bi muy bind téereem boobu waaw ñaar fukki at ak benn téere bi wër àdduna jaaxal ñëpp muy ruuxul adab waaw Baye Niass moo tax première année bi may def conférence en 2009 Kaolack booba maa ngi am 20 ans waaw première année bi may def conférence 20 ans la am ñaar fukki at ndax 89 2009 20 ans la am waajur sama benn xarit bu baax na ma jabel at yi nga am ni mbaa def conférence wóor na digg bétuwaar nga xam ne borom xam-xam rek fi nekk ak ñaar fukki at nii jabel tee nga mën na ko Baye Niass bi muy bind téereem bu di ruuxul ëddëb ñëpp siiw ak ni Baye Niass mel ci àdduna bi ñaar fukki at ak benn la am moom mën na ko waaw mu ne mu wax nga dëgg de kon ndeysaan Baye Niass moomu dafa dégg arab ba yéem arab yi ndax dafa def lu jafe dafa am benn téere bu mu tuddee sayrul xal bi téere bi Baye Niass def ne araf yi lettre alphabet ñaata la ñu ne ko bu dee arab 28 la xam nga français 26 la mu ne araf bu nekk mën naa cee bind woy ñu ne ko déedéet Baye Niass loolu jafe na de Cheikh Al Islam si loolu jafe na mun a mën naa ko adduna bi yëpp taxaw Baye Niass na araf bu nekk mën naa cee bind woy waaw Pape Amina lii la Baye Niass def ñu ne ko Baye Niass commencé alif la commencé da mun a jàppal alif atay fu sara am anna rak bi yan mama ñu ne ko Baye baa ci topp mun a balaa inna haadi ardu taha muhammadin ñu ne ko Baye ji ma ci topp de mun a jàllaxtu wujudan xaybatan wa jalala ñu ne ko Baye daa moo topp de mun a duumu woon ka rax-raxin luj ñun tabax duuni
ñu ne ko bàyyi xaa moo topp mu ne huwal hibbu ibrahima qad jara zaira ñu ne ko bàyyi wa moo topp ne mbaa di nga dem mu ne wa in saalu qad zurtumu qawma aqiba ñu ne ko bàyyi za moo topp de mu ne zamani wa umri lam aral bayta xaaliya ñu ne ko bàyyi xaa moo topp de mu ne xabaani xayru naasi birn wala arwa ñu ne ko ba ta moo topp de bàyyi mbaa di nga dem bàyyi mu ne tabibi xaribu hal siqaami ay tasmahu ñu ne ko bàyyi yaa topp de mu ne ya ummu riqaabi mahabatal waxyi multaxa ñu ne ko bàyyi kaa moo topp de mu ne kii lii nii salma sallam mii nii billi maliki ñu ne ko bàyyi laa moo topp de mu ne li tooxa nabiyul anbiya sana noonu la ko toppee ndeysaan fa tabarakallahu waaw bàyyi ñis moomu nag incha allah topp mu ëllëg ma wax la nag lan la wax ci doy dig àdduna ndax moom laa seeti woon ku jërë ngeen jëf ay mbokk yi ànd rek a neex ñu fanaan jàmm asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu